Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. la xew ca Ndar gay day kenn mësu koo gis tribune yéene kaay ne Barça wala Barzak la jël de immigration clandestine ja waaw waaye mbir ma na mu mujjee ca boppam moo doy waar mitti na trop lu tolloo ñaar fukki gone daal dina ñuy dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun la ilaha illallah dama ne la 20 jeunes dëkk ca diwaanu Pikine googe ca Saint-Louis waaw dama ne la dañ doon dem kon Barcelone de te day du kon Barzak allahu akbar inna lillahi wa inna ilayhi rajiun tribune yéene kaay ne ginnaaw nag ab gaz boo xam ni moo nekkoon ca biir gaal ga moo kalaate daal di explosé waaw enquête yéene kaay ne la faatu kay bari na parce que nag bu ñu sukkandiko ci wàllum kaaraange gi day waaw bilang ba nga xam ne kon moo am ca gaal googe mën naa yéeg ba téeméer ak ñeent fukk ci ay doomu aadama yoo xam ne ñoo ñàkk seen bakkan allahu akbar la ilaha illallah 140 morts waaw parce que gaal ga ca boppam kon mënoon naa jël ñaari téeméer ci ay doomu aadama laa la wax te gaal ga daa feesoon del bu ñu sukkandiko ci ñi nga xam ne kon maanaam dañoo rëcc dama ne la juróom yi nga xam ne ñoo leen doon yóbbu teg nañ leen loxo ñaw juróom fukk ak benn yoo xam ne ñoo rëcc kon mujj ñoo dee Vox Populi ne suñu soldat yi ca biir géej ga de marine nationale ba waaw dama ne la ñoo sauvé lu tolloo 51 personnes laa la wax juróom fukk ak benn ci ay doomu aadama waaw musiba mbaaba kumba googee samedi la am de tali dee ca mbir ma kon toll na ci téeméer ci ay ndaw wala mu ëpp ko la ilaha illallah ca géej ga leen faatu laa la wax termine yéene kaa ne xam nga wàllum immigration clandestine joojee waaw Barça wala Barzak ja waaw mais lii day mandargaal ne suñu gouvernement bi la ci ndaw yi daal la dëgg la xale yi nga xam ne kon maanaam amuñu liggéey saay bu ñu xëy chômage bi di gën a yokk ñoom it ñu dem ci guddi goo xam ne bët setagul incertitude dëgg sax te lu yàggul dara am na ci ab gaal goo xam ne day ca géej Ndar googe lañ leen ko signalé waaw ña ngi leen jàppee ca Gandiol yàggul dara ajuma jee ñu génn marine nationale ba suñu soldat yi ne ca biir géej gi day ak patrouille espagnol bi waaw ña nga jàpp lu tolloo téeméer ak juróom benn fukk ak ñeent ci ay gone yoo xam ne day Barça Barzak ja immigration clandestine nga waaw diggante Mbour ak Ndakaaru Njaay jël Jóob libération yi ne kaa ne lan moo tax nag ba ñu warati dëggantaan Njaay nag laas ñaar fukki gone ñoo dee direct news de ëpp na ko dama ne la xayma bu mujj bi nga xam ne kon moom lañu def la dee waaw ëpp na ñaari téeméer ci ay doomu aadama laa la wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la président Macky Sall dafa war a wax yéen kaay Pape Diogoye Faye bi ne waa Sénégal sax est-ce que diggantaan Njaay nag am na politique emploi des jeunes looloo jar a laaj nag ana ministre de la jeunesse bi ana ministre de l'emploi bi bakkan yu bari di roy waaw président Macky Sall ci boppam moo war a génn ci pataaram gi lée nga xam ni kon moom la ne sur quotidien xale yi day gisuñu lu dul àjjana rek dem Europe rek ak lu mën a jar nag dem Europe rek les ko yéene kaay ne wuy woloo suñu ndaw yaa ngi dee ca biir géej gi direct news de dama ne société civile bi nag lii nag lañ war a ñaxtu laa la wax nañu bàyyi Guinée ak Guinée googa tribune yéene kaay nee na Amnesty day waaw la mu xamle nag mooy rey gi nga xam ne kon ñu ngi koy rey ni da foofee bëri na 24 heures yéene kaay ne dañu leen di di leen dóor ba ñuy dee allahu akbar seelu da leen jàlloo ci tribune yéene kaay waaw nee na élection Guinée maa ko gagné téeméer boo jël juróom fukk ak ñett yu total kon juróom ñett fukk ak ñeent la am 53,84% enquête yéene kaay ne benn réew di Guinée ñaari président Alpha Condé seelu da leen jàlloo réew mi ko tijee ne ak Vox Populi dama ne la am na rapport bu commissaire u Sénégal ba génnee waaw ndamal Alpha Condé ba dañu koo niilal nee nañ baaxul sàcc la hold up la lii la troisième mandat moo ko waral Abdou Diouf nekkoon fi président ci tribune yéene kaay waaw ma ngay danga fa président Macky Sall de waaw parce que Abdou Diouf day kor Elisabeth nee na yoruk réew vraiment ñaari mandat doy na ca sax man de bu tey doon démb at yama def Sénégal du ma ko fa def waaw évidence yéene kaay ne moo Ndiaye Cissé day ma ngay woon ak CEDEAO des peuples de ngir wàllum limitation des mandats dama ne la mandat yi daa war a am ab laa la wax mu Ndiaye Cissé mooy wax du samay kaddu de Serigne Mansour Sy Kamil ci la yéene kaay ne Macky Sall day 2024 waaw dama ne la mënta bokk troisième mandat mënul ne disqualifié loolu coow la kay ma nga parti socialiste laa la wax évidence yéene kaay sursaane parti socialiste day sa ñoro waaw naxarlu nañu bu baax a baax kaddu yi nga xam ne kon moom la Serigne Mbaye Thiam mi la daal di yëkkati ci Aminata Mbengue Ndiaye Mamadou woon parti socialiste Vox Populi waaw nee na gis nga ñëw Aminata Mbengue Ndiaye ci boppal parti socialiste jiite ko waaw erreur la de accident de l'histoire la Mamadou woon bu parti socialiste Parcelles Assainies ne déggoo leen ma de ngir wàllum daal di stabilité kon am ci parti bi lée Aminata Mbengue Ndiaye dafa war a taxawaayu kilifa dëgg ak attitude responsable critique yéene kaa ne en tout cas Serigne Mbaye Thiam day waaw base politique am ba Saloum Gueye Nioro Gueye nga xam ne foofu lay milité base ba bàyyi nañ ko de mar di taali parce que waa Nioro googe ak la ko wër jàpp nañ ne gis nga Serigne Mbaye Thiam mi la calculateur la de moog ña mu àndal lu jëm nag ci wàllum renouvellement yi day waaw Alimane di maire Paoskoto nee na Serigne Mbaye Thiam mi la bu ñu yeggee ci wàllum renouvellement yi danañ ko dóor ca tund woo ma mar di
taali laa la wax. réew mi quotidien ne en tout cas commerçant yi day waaw nee nañu kon trox tàngee coono jafe-jafe yi nga xam ni kon moom la ñuy def avant ñoo génnee seen conteneur yi la mënatuñ koo muñ de te gis nga ñoom commerçant yooye waaw nee nañu nag danañu dem kon ab grève ñetti fanu yàlla laa la wax mooy commerçant ak acteurs yi ne ca port ba 72 heures sursaane journée de nettoiement ba day kay bu Soumbédioune waaw dama ne la ñey yëngu nag ci wàllum napp googe mobiliser nañ de fekk fa Alioune Ndoye seen ministre waaw waaye nag daal dinañuy wane kon seenu ñaxtu tey ñoom ñey yëngu ca wàllum napp googe waaw xamal nañ Alioune Ndoye ne ko seen meilleure condition de travail kon lañ bëgg mu yokk Alioune Ndoye xamal leen carrément ne danañ ca bàyyi xel de yéeni kaa gi ne liggéey yi nga xam ne PUDC doon nañ ko liggéey day te mu taxaw ñaaka fay gi nga xam ne fayuñ leen ko ay millions de dollars tuuma yi nga xam ne kon ñoom la ñu yóbbu seen entreprise boobee DG Ousseyn day merdi wax na de nee na nan ngeen bëggee laa lay wax ni ab société entreprise continue caa def xaalis sam te duñ ko fay war nañ ñoo yoreel 3 millions de dollars allahu akbar PUDC nangu na ko Nations Unies nangu nañ ko duñu continuer liggéey nag tànk fayuñu Le Quotidien yéene kaay ne Ousmane Sonko day waaw daal dinay bindati na kon am lettre gouvernement bi la yóbbu ca Assemblée nationale wàllum njuujaaj woo xam ne xayma ko toll na ci 92 milliards la ilaha illallah leesi ko yéene kaay ne alal ji day ay milliards yi milliards Frank Timis yi mu bokk waaw borom xam-xama wax de nee na Sénégal jox na Frank Timis mi lé ay blogu gaz ay milliards de dollars waa ji def ci poosam ngir ay doomam ak ay sëtam ba keroog ilaa yawmi diin fay nañu 900 millions de dollars ci juróomi at yi Frank Timis kay fi mu nekk nii gën a gàtt 12 millions de dollars yeneen yu ma nar a dundee encore Alexandra Gilles mooy wax de spécialiste la ci lu jëm ci wàllum guerre di corruption ci wàllum secteur du pétrole boobee te Thierno Alassane Sall di ko dëggal ay gis nga Frank Timis mi ak Aliou Gaz waaw adduna mënul yàgg ba ñu fàtte leen parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.